bo xamné bu koy def dara nekul ci digënté pouvoir bobu ak mom manam pouvoir discrétionnaire la su ko ko joxé ñun yoon may ñu ñu bañ bo leen fateliko ci at yele ñu wessu Jean-Paul Diaz amon na grâce bo xamné sakku wuko won boñ ko joxé grâce bi mu né du génn ci kasso bi dañ ko génné par force parce que lolu da fay nek décret bo xamné dañ ko wara appliquer té kiko wara appliquer moy ki jité kasso bi ki jité kasso bi donc mom bu joté bataxol bi wax ni diw jox nañ ko grâce mu neex koku mu naxari ko dokoy génné ci kasso mais am lo xamné dama bëggu ñu léral ko c'est ñun cadre yi nga xamné ñuy wax fi suñu cadre la certes waye da fay fekk cadre yo xamné dañu mengu ki nga xamné moy ndey mbili Khalifa Sall mi man mi Moussa Tay muy kep ku djégué Khalifa Sall bañ ne ko djégué wul sax bu doon suñu sago du duggu sax ci kasso bay fay yagge non rawati na nak tay ji ay mbokam soxnam ay domam yaayam ak ay djégañala ñepp nam ko bu ko gis bëgg nek ak mom donc bu doon suñu sago Khalifa Abubakar Sall doon na nek ak ñun ci tabaski bi dina nek ak ñun tay ci fajar ji waye dafa fekk ni ni anam yi teddé munu ñu bind bataxal président de la République mom mo waxone kérok bu ñu ubi dialogue bi yaayey fateliko di tontu madame le maire Soam Wadini ni bu mbir mi yeggé ci ciapandaw ba mom limu wara def dina ko def donc kaddom jitu nako mais bala muy wax lolu ñaan am wa xam nga ñi ñaan bari nañu wa mais moy demande bi rek wa xam nga ñi ñaan bari nañu amna ñu jégué Khalifa Abubakar Sall comme madame Soam Wadini ñu ñaan amna ño xamne sax def nañu pétition bëgg Khalifa Abubakar Sall genn waye ñaan bi nga xamne mom lañu dégg ni mom lañu bëgg la demande officielle ouais. Moy bu Khalifa Abubakar Sall lolu mo nekkul tay te yaakaaru mo mu nekk ëlëk damay wax rek ni li am solo moy mais mom position bobu la am mom Khalifa mais bien sûr moy so, que so jamais du bind non su so amul am Khalifa njit la kilifa la suñu mag la waye yaakar na ne ñun amuñu sañ sañ ñu tok fi ci seen plateau di wax lo xamne waxtaanuñu ci wala déggoluñ ci Khalifa Abubakar Sall donc ci mbir mom mom buñ ci kenn am xel ñaar mom japp na ne anam yiñ ko atté ak lañ ko daan ak lañ ko tuumal dara neeku ci lu mengok yoon ba taxna tay ñaan jéggel ci procédure bo xamne dang koy contester lolu mënuta nek lima bëgg wax rek té mu am solo moy information yi nga xamné am nañ ko depuis tabaski ba légui ben nénañu procédure bi jéxagul motax Macky Sall mënul gracier Khalifa Abubakar Sall amna avocat bu ñew ci ben télé xam ben radio né Khalifa dafa duggal benen recours bo xamné motax procédure jéxul may léral ni recours bobu dafa nek un recours en annulation d'un acte administratif amul ben rapport ak procédure pénale bi nga xamné mo atté Khalifa Abubakar Sall daanel ko ben ñaar ñi indi wat benen né il faut que Khalifa Abubakar Sall bind ap lettre may fateli né grâce ci suñu processus système judiciaire bu dé grâce individuelle la ci la yoon di laaj nga bind bataxal ñaan ñi ko wara saytu ko ba mu yegg ci président de la République mu signer décret bi mais boudé dafa nek grâce bo xamné dafa bolé ay nit manam grâce collective min mobu du obligation té mbir mi ñu nek dañuy faral di tuddu Khalifa Abubakar Sall mais bu len faté né amna ñenen ñu mu nekkal ci biir kasso bi ño xamné grâce bi aussi ñom daf leena lan manam dañu nek ci procédure bo xamné du grâce ben nit grâce ay nit la ki di Mbaye Touré ki di Yaya Bodia ak Khalifa Abubakar Sall té grâce collective nak soxlo lolu aussi dafa nek débat bo xamné bis bu joté dinañ ko ubi xam nga bo len xolé atté yi atté Khalifa Abubakar Sall yeb en première instance devant le tribunal correctionnel en appel devant la cour d'appel devant la cour suprême amul benn ci atté yi fuñu bind né Khalifa Abubakar Sall ñak na ay akam ak yellefam yu jëm ci walu politique wala woté conseil constitutionnel kay mo tok mom ci gis gisam né Khalifa Abubakar Sall privé nañ ko de ses droits mais lolu amul ben keuyit bu ko bind amna ben avocat bu xarañ bo xamné léral nako temps yi ci ben radio muy maître Moussa Sarr c'est à dire que pour nga ñak say ak sa yelleef atté bi lay atté
bu la tege daanu kasso wala mu teg la daanu amande mom mo ci dolli ni lolou ba pare dama ci tekni ki pendant 5 ans wala pendant 10 ans du exercer ay droit civil civique et politique mais lolou amul ci ben até conseil constitutionnel pour servir les intérêts d'un candidat sortant mom mo jël dogal bo xamné yoon mayiko sañ sañ bobu mais buñ ci tollé Chaiba est-ce que nekul ci code électoral bi aussi parce que gis nañ aussi Kaw Karim Wat acte biñ bi créé guiné aussi xañu ko won né war nga mën nek candidat mais après changement bi amati code électoral bi moko xañ mën nek candidat xam nga li wuté Karim Wad bien que bossam aussi c'est contestable décision bi nga xamni jël nañ ko mais liko wuté li Khalifa Abakar Sall Karim Wad dafa après acte bi dafa dem di bindu ñu bañal koko Khalifa Abakar Sall mom mi ngi won ci biir liste électorale yi ba paré manam électeur la won té comme électeur la won dara mënu ko won téré nek candidat mais encore une fois débat la bo xamné bo leen ci laajé ñi gëna xarañ ci man comme man ci walu yoon ñom dinañ leen ko léral té débat la bo xamné tollo guñu fi pour tontu sa laaj bi donc ñun du question ou calcul politique dafa fekk rek né Macky Sall mo jëlon mo amone ay cadre yu mu sanni askan yépp dégg bu mbir mi jexé dina ko wëcc ndax suma xarit la suma doomu nday la mom moko wax waxuma ko mbir mi jexna jëfé wuko mu melni donc lay ñi gënne jamono yëpp dafa nek ay lay yo xam dafa am ay borom mu melni Macky Sall askan wi lay layal wala ay kilifa yo xamne dafa amone ak ñom dafa joxé won set kaddom té kaddom respecté wuko motax mu naan il faut mu bind wala motax ñu naan yefi jeexagul waye li leer te leer moy yefi jeexna te grâce la bo xamne tay même bu Khalifa Abakar Sall bindul te mu concerne ñet nit da fay nek grâce collective te grâce collective soxlu ngay bind pour ñu lokay may non xam nga mëno wax au-delà de Khalifa Abakar Sall parce que ñun lañuy def dañ ko bokk def ak Khalifa Abakar Sall waaw mais on sait pas encore ndax dina gëna ou pas d'ici élection yi bo setlo tabaski bi ñu gën bind na ab bataxal yéene ko wa Sénégal di leen souhaiter une bonne fête de tabas di ñaanal réew mi di ñaan réew mi taw naat ndax loolu mooy njëriñu réew mi di ñaan jàmm ci réew mi mu mel ni donc comme ni mu ko waxee woon en juillet 2017 moom mu nekk ci biir kaso bi wala mu nekk ci biti Sénégal muy yitteem ñun ñu ànd ak moom ci yitteem Sénégal mooy moo tax tey la suñu taxawaay gën a dëgër ci yoon yi ñu nekk ak ci yoon yi ñu jëm ànd ceeg Khalifa Abakar Sall and ci ak ñeneen yoo xam ne ñoo bokk mbëbët ci réew mi tey dellu PS PS naam tey am na loo xam ne man mënuma jàpp ne yàlla na ko yàlla yërëm génn àdduna bi génn àdduna Ousmane Tanol Dieng génn àdduna loolu mooy nekk luy changé dara bu leen fàtte ne ñun ba ñuy génn biir parti socialiste wala ba ñuy ber suñu yoon dañu déggoowuloon ci orientation ak stratégie mu mel ni tey dara soppeekuwul ci côté boobu donc comme dara soppeekuwul ci côté boobu toog di wax ay retrouvailles te xamuñ ci yan anam lañ koy defee parce que beddeekuwuñ rek ndax ay nit déedéet dañu beddeeku parce que dañoo jàpp ne lañu bokk gëm dafa tas donc bu ñu àndul ci bokk gëm dara yaakaaruma ne mun nañu dajeewaat ci biir parti man loolu mooy sama xalaat.